sooke cuutere bi yeen ba ma dalee bind motul juróom benni at te on mulu di nekk kenn mënoon a def ni ma am na ñuy génnee album nee nañ man lañ ci saa ku jéggi sama néegu mel ne musu def ni ma samay ennemis ñuy ko ci gën a efficace samay noonu samay ko ci gën a efficace musu dellu wax te di teggi tànk maa ngi si biiru Casamance si topp moo bay teggi tànk gars yi bëggul ma xam ñu ko gaan ma xëy ñu ko tere li ma dese si kon na saa katu bëj yi di nga maa leen mën dinaa leen sut fat fos di nga maa leen mën dinaa leen sut fat fos di nga maa leen mën dinaa leen sut fat fos di nga maa leen mën dinaa leen sut fat fos parce que maa leen mën te xaw ma sax yow doo ma mën a doo yàlla doo yeneen bi doo sax $1 million da nga bëgg fayee ku naa la jox li nga fa am man di nga bëgg romb sama koñ bu tëla bro jafe ma gis di jafe mooy nga may gis ak ñoom boo amee jom nag ne amee jom ko bu am jom annoncé gu ma sax ñëpp ngi laaj sama album te album bi kañ lay génne mel ni album bee ngi kaso ñaari soo ko fekk fi toog fi doo def lu mel ni ñaari soo ko ñaari semaine fi doo def lu mel dox naa kilomètre ci poy yaa ngi fi te doo def lekk ak yi bi ma jël gi pour doon millionnaire bi mais maa ngi diplôme yëpp léegi ak pistolet pour léegi xatuma yenn toog bi parce que ñu nag yéen bi loolu bul ma laaj bi mooy jox ma micro rek pour sama prix ko et puis ci biir yëpp naa ko di du ko ci kon maa leen tudd te naa leen tudd par force li nga maa leen tudd te naa leen tudd par force li nga maa leen tudd te naa leen tudd par force li nga maa leen tudd te naa leen tudd par force temps bi daf ñu xotte dëgg la de mais man doyul ma si son bi ngeen da ngay doyal mais dama doyal est-ce que pare ngeen pour ñu jama ni nga maa leen tudd dinaa leen suul par force tape ni nga maa leen tudd dinaa leen suul par force tape ni nga maa leen tudd dinaa leen suul par force ni nga maa leen tudd dinaa leen suul par force What's up,